قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. Nous sommes donc à Tivaouane, toujours donc dans le cadre du Grand Gamou, à quelques jours donc de ce Gamou. Nous sommes venus donc joindre quelques pèlerins. Nous venons déjà de trouver une belle dame. Donc, comment vous vous appelez? Soukaina Diop. Soukaina Diop, vous venez d'où? Je viens de Paris, exactement à Tours. Directement de Paris pour venir pour le Grand Gamou. Non, mais tous les ans. Tous Ah les ouais? ans, franchement. Depuis Voilà. combien d'années déjà? Ça fait au moins une dizaine d'années, 15 sinon plus. Alors, Parce que même étant petite, mon grand-père nous amenait toujours ici. d'accord. De Paris au Sénégal, donc c'est plein de kilomètres. Qu'est-ce qui vous motive exactement? Où le pays, déjà, c'est une ville sainte. Et franchement, moi, quand je viens ici, ça me ressource. Franchement, je remplis les batteries. Et quand je retourne, franchement, je suis bien. Je suis équilibrée, je me sens tranquille. Et comment dirais-je, je fais mon travail avec sérénité. Alors, vous êtes arrivé, peut-être que vous avez eu une expérience ou une anecdote à nous raconter par rapport à votre vie, donc liée à la tariqa tidjaniya. Bah, tout ça, ça vient en fait de mes grands-parents, de mon grand-père, de ma grand-mère, Seigneur Kamara, avec sa maman Soukaina Diang. C'est le daïra des policiers. Donc, nous, on a toujours été Seigneur Moustapha Sy Djamil, voilà, Ahmeda, Seigneur Mansour, vraiment, et puis toute la famille. Donc, on fait vraiment un peu partie de la famille, quelque part même. Bon, ma copine Dayassou, la fille de Mme Abdelaziz Alamine. Donc, bon, et puis, bon, j'aime beaucoup, comment dirais-je, Mme Abdou, Seigneur Ladji Malik, Seigneur Babakar, enfin, toute la famille ici, machallah. Et quand je viens avec Seigneur Baye Abdou, franchement, il est accessible. Vraiment, voilà, chaque fois, il me reçoit, il prie pour moi, pour ma famille. Donc, c'est peut-être tout cela qui fait que j'aime Tivaouane, jusqu'à même acheter une maison à Tivaouane. Wow, vous avez une maison à Tivaouane. Tout à fait. Alors, un geste noble également de la part d'une pèlerine, mais on va également vous demander, vous êtes arrivé à quelques jours donc du Grand Gamou, donc vous avez la chance de vivre le Gourde. Ah oui. Je pense que c'est le 5e jour, si je ne m'abuse aujourd'hui. Alors aujourd'hui, c'est le 5e jour. Alors, comment vivez-vous le Gourde? Alors moi, je vais vous dire, je calcule d'abord le bout et je cale mes congés après et je me débrouille avec mon patron. Super, Voilà. bravo. Donc je fais tout, franchement, pour venir quelques jours en avance et pour ne pas louper ni l'ouverture, ni la le fermeture. gamou, ni la fermeture. Oui, bravo. Alors, quel est votre dernier mot par rapport à... Mon dernier mot à moi, c'est-à-dire que je souhaiterais qu'on développe Tivaouane, ce pays saint, tranquille, paisible. Et franchement, venez tous à Tivaouane parce que on ne part pas sans rien. En tout cas, moi, je ne pars jamais sans rien. Tous les problèmes sont toujours résolus, machallah. Ci barke Nabi Moustapha, wallahi, ak sunu maam yi fi dëkk. Amen. قد جفا طيف الكرى. mbokk yi ñi ngi ba tey ci Tiwaawan mu mel ne nag ñi ngi wéy di seeti ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine waaye it rawdu ñi nga xamante ne ñoo tëdd fii ci Tiwaawan te yàgg liggéeyal diine l'islam ci biir loolu équipe bu Makarimal Akhlaq TV ñëw na fi nga xamante ne nag fa la ñëpp doon xaar mu di fan mu di rawdu ki nga xamante ne moo di sëñ Babacar Sy mi nga xamante ne moo waxoon moom mi nga xamante ne moo di doom ci Alaaji Malick te su ma rusul woon sama baay ba ku ma woo ci photo sax ma wuyu la mu mel ni rawdu boobu moo nekk fii suñu ginnaaw moom la ñu àndal tey ji fas yéene leen ko wan ci biir li nga xamante ne rek moo di jeexital ga burdu bi jëm ci gàmmu gi incha allah kon ñu bàyyi leen ak rawdu sëñ Babacar Sy ay ca ba tey ñi ngi fii ci rawdu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu mel ni rek ba tey ñi ngi ànd ak Makarimal Akhlaq TV waaye nag dañ fi daje ak kenn ci pèlerin yoo nga xamante ne nee naa la il est exceptionnel li ko waral moo di suñu naataango la dañ koy nuyu sëñ bi ñu ngi lay ziar. maa ngi leen di delloo ziar waa Makarimal Akhlaq TV di leen sant ci seen taxawaay waaye di am mbég ci dajeeg yéen fii nga xamante ni mooy rawdu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. yow yaa ngi bokk ci télévision boobu ñuy wax Malikia TV waaye nag nga ñëw ci barab bi lan moo la fi. waaw li fi indi ñëpp moo ma fi indi parce que fii buntu fajukaayu aajo la ndax kii fi tëdd ndonoy Cheikh Seydi El Hadji Malick la ndonoy Cheikh Omarul Fouti la ndonoy Cheikh Seydi Ahmed Tijani la waaye tamit xalifatu rasul la
moo tax ku fi ñëw rek da nga jàpp ne am nga loo xamante ni jàpp nga ni soo ñëwee fii soo ko fi waxee mën nga am yàqin ci ne sa aajo faju parce que sëñ Babacar Sy dafa bokk ci jaam yi nga xamante ni inna lillahi ibada isa arado araat ñi nga xam ni dañuy jubóog seen borom ñi nga xamante ni bu ñu waxee boo waxee seen sa soxla bu duggee ci seen nopp rek yàlla faj ko looloo tax bi muy dund daan toog fii ci chaise-am bu tedd boobu fii ci biir këram lu aajo rëy soo daanelee incha allah la ciy teg bu ko ci tegee lu la indi woon faj. incha allah lañ ciy wax ñun itam waaye yow mi nga xamante ne dëgg la jamononte woo ak sëñ Babacar Sy waaye am na leen loo ñu mën a tënkal ci jëmm ji nga xamante ne tey jii moo tëdd fii ñu bëggoon rek nga wax ñu tuuti lan nga jàpp ci sëñ Baba. li ma jàpp ci moom mooy la mu daan wax ne toujours ne jullit na bàyyi xel ne bu juddoo ba muy am fukki at lu muy def ci kanamu njabootu jàmbur wala njabootam na ko xoolaat ndax xale boo jëfee ci moom dara da koy capté du ko fàtte mën na la cee naw wala mu nawadi la ba faw mu ne su jógee ci 10 ans jëm 20 ans nee na su yoree sa yëf fi ñuy wax âge de la puberté nee na nga naxanteeg moom ba nangu ko sinon su la rëccee dem dootoo ko mën a dab mu ne su jógee ci 10 jëm 30 ans su naree su dee métier lay jàng war na mokk ndax su ubbul làmb foofu dootu ko ub su dee doole lay war na ko am mu ne su jógee ci 40 jëm 50 ans nee na ku mu weranteel war na ko yey ndax fa la xel di mate mu ne su jógee ci 50 jëm 40 jëm 50 ans nee na foofu soo naree nekk borom barke war na am loo commencé denc ci li ngay liggéey nee na soo jógee ci 50 jëm 60 ans nee na suñ la weddee ci pénc keroog lañ koy arrêté ba faw wala ñu continuer ko ba faw ndax war nga jur doom bu taxaw mat sëkk sa wuutaay mu ne ci jóge ci 60 jëm 70 ans nee na boo dee góor bur ci am jabaru xale ndax soo ci amee doom doo ko mën a yar mu ne boo jógee ci 70 jëm 80 ans nee na gan dugg na ndax fu métti tey nga faj suba feneen métti mu ne boo jógee ci 80 jëm 90 ans nee na wéet dugg na la ndax même bu fekkee ngay dund kër gi doon lay ber utal la néeg bu ndaw ku la romb ne la maam ndax yaa ngi toog dootuñu la boole ci dara nee na soo jógee ci 90 jëm 100 ans nee na soo ci génnee àdduna ñi lay jullee sàppe yi sa morom bu ca nekk mu résumé ñu par décennie dundu nit li tax mooy nit fu mu toll rek war na am loo xamante ne xam na ni responsabilité am la doon moo tax mu ne comme dundu yàggul nag fexe leen ba juróom yii ma leen di bàyyeel ngeen sax ñu ne ko lan la Babacar Sy mu ne seen diine seen tarix seen métier seen daayira ak seen yoonu toog seen diine yàllaa leen bind tàggoowul kenn seen tarixa xat jaa ana fulkul na jaat mooy gaal bi nga xamante ni cheikh moo ko yàq teg ko ci géeju xaqiqa muy teer ak yéen aljan seen daayira Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ne ce sont les clubs mystiques où se forment continuellement les athlètes de la religion seen métier mu ne del tegtaloo dara soo ko yaakaar daju alal ya moo gën sàggan dem di tuumaal yàlla ak dëkk ya seen yoonu Tiwaawan loolu moo leen indi moo ma indi nga ñëw ziar Seydi Hadji Malick ak njabootam yàlla bég yonent bi bég mag ñi bég nga jóge fi am yóbbalu dund ci wàllu jikko yokk comme ni ngeen tudd muy Makarimal Akhlaq TV. Makarimal Akhlaq googu sax laay daanelee ndax da nga ñëw jàkkaarloo ak Makarimal Akhlaq TV ma dégg léegi ci li nga lim ci wàllu décennies yi nga xamante ne sëñ bi tudd na ci wàllu jikko yi dugg ci loo ciy wax. waaw jikko mooy nit ndax nit bu jikko dañee ci moom dara déjà xam nga lu tax parce que thème bi ñu tànn leen innama bu istu li utammima Makarimal Akhlaq sax dafa dellu ci jikko parce que yonent bi nee na mottali jikko yi nga xamante ni moo manqué ci nit ñi mooy sangu jikko yi moo ma tax a jóg loolu moo tax yonent bi lépp loo xamante ni jikko la lay sangu jikko moom loolu la incarné loolu nag moo tax fii ci Tivaouane Seydi Hadji Malick waxoon ne mën na ma gën a gudd tànk mën na ma ëpp tànk waaye ci même trace yi mu teg tànkam man Maodo ci laay teg sama bos du jëmmam lay wax il parle de ses vertus moo tax il faut essayer d'approprier les vertus du prophète et de essayer de la rendre opérationnelle pour que la société puisse être en toute stabilité ñu dund ci jàmm dal ci jàmm bu ñu delloo ci Makarimal Akhlaq ci lool ci boobaa ci la ñu mën a am lool. dégg suñu mbokku taalibe yi nga xamante ne comme ñun rek war nañu ñëw ci guddi. ñu am dal am discipline am teggin parce que fi lamp yi tàkkee ku fa dem réer dootoo feeñ te Tiwaawan la lamp yi tàkkee. طيف الكرى